jërë ngeen jëf mbokk yi nag tey maa ngi nii taxaw ak sama xarit sama doom Baye Cheikh Ahmed Tidiane Samb nga xamante ni ñoo yarandoo kër Baye Alxaaji Ndiasse Mbaye fa la jàngee alquran bi muy def di jàngee ci lycée Malick Sy bii kër Baye Alxaaji Ndiasse la nekk moo ko yar tabarakallahu di taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane bu mag di taalibe Cheikh Sidi Alxaaji Malick ku ko xam baayam Alxaaji Cheikh Samb li mu liggéey ci xadara Cheikh Sidi Alxaaji Malick Sy bii tey nag mu bokk ci cellule de communication gàmmu Tiwaawan ñu jëm gàmmu nag ñu fas yéene ubbi li nga xamante ni mooy waajal jëm ci gàmmu Cheikh maa ngi lay ziar bu baax. El Hadj Mbengue maa ngi lay nuyu di jaar ci yow di ziar di nuyu mboolem internet ak téléspectateur Ndox TV ci liggéey bu rafet bi ngeen tàmbalee gàmmu gi yàlla ñu eggale alhamdulilah rabbil alamin. ñu jub gàmmu bu ñu jubee gàmmu dañuy bëgg dégg kaddu Cheikh Ahmed Tidiane Samb ndax nit ñi dañ ko yàkkamti di dégg surtout sama mbokk internet. jërëjëf El Hadj ñi ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di gërëm bu baax maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu moom mi ñu may occasion gàmmu tàmbalee sama nuyoo ak sama ziar ci éminence xalifa général de Tidiane ak Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadou Mansour moom mi ñu may occasion ci tënk rek ñetti at yi at mu njëkk mi nga xam ne mooy at mi ko weesu mu ni woon wa quulu li naasi xusnan di leen waxante lu baax ak lu yiw kon xalifa bi gàcce ngalama daaw mu ni bi hadi rasul nu wajjihu al ajyal tabarakallahu muy génération yi nga xam ni bu leen préparé bu ëllëgee ci njubu yonent bi mu nekk base bi dinañu tabax ëllëg judul màbb pour ndawi Sénégal ak ñi nga xam ni ñooy yow ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah di julli ci yàlla yi ren sëriñ Babacar Sy Mansour indil ñu innama bu'istu li utammima makarimil axlaq damay wax ni sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla nañ ko yàlla fayal yàlla bàyyil ñu ko fi borom vision la borom gis-gis bu leer la ndax boo xoolee ñetti at yi ma la tënkal thème yi nga xam ne moom la indi ci gàmmu Tiwaawan wane na ni moom comprendre na jamono wane na ni mission bi yàlla teg ci ndodam muy xalifa Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu comprendre na ko sëñ Babacar Sy Mansour ki mu wuutu muy sëñ Abdoul Aziz Al Amin ka mu wuutu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ka mu wuutu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji ka mu wuutu Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh tabarakallahu ak njëba Seydi El Hadji Malick xam nañu lan mooy seen responsabilité ci Sénégal waaye mission bi ñu toggoo tey occasion bi ñu am di ko jàllale message bi di dugg ci xolu nit ñi Sénégal di ci defaroo tey ak ëllëg mooy la commémoration de la naissance du sceau de prophète sallallahu alayhi wa sallam waaye mu tombé loo xam nag du hasard ren 122e édition gàmmu Tiwaawan di téeméeri yoon ak ñaar fukk ak ñaar xam nga ni 22 juillet bii passé 2024 préfet bu Tiwaawan Mamadou Gueye dalal na cellule bi dalal ñi nga xam mooy comité d'organisation bi COSCAS comité d'organisation ndaw xalifa bi ñëw leeral lan la gàmmu Tiwaawan di xaar ci état te état kat moom teel naa jot ni soccet pour waajal gàmmu Tiwaawan tey ñu ñëwaat fii ci gouvernance bu Thiès tabarakallahu état toogaat la góor ga waxoon ne almachixatu la budda laha min siyaasati muluk alaaji ak Ndox TV yëg nga ni temporel mënul dem mukk te àndul ak spirituel waaye spirituel tamit mënut a dem te àndul ak temporel looloo tax bu wattaayi gàmmu Tiwaawan jotee ñun suñu président de commission bi nga xam ne moom lañ dénk communication muy sëñ Abdoul Hamid Sy ibnu sëñ Abdoul Aziz Al Amin fonk contenu organisation gàmmu day tax tabarakallah mu ñëw def ci ay magam di ndawe xalifa bi dégg nga léegi Cheikh Seydi Mouhamed Moustapha Abdoul Aziz Al Amin li mu wax ci kanamu gouverneur waaye dégg nga magam ju baax ji nijaayam Serigne Habib Mansour li mu wax ci kanamu gouverneur appel la bu fort waaye message la boo xam ne ni Sénégal war nañ ko commencé décortiquer ma yaakaar ni ñi nga xam ne ñoo yor commission culturelle liggéey bu rëy bi ñu tàmbali ci thème bi nga xam ne mooy innama bu'istu li utammima makari axlaq la Serigne Mansour borom daara ji daan wax alaaji bu ñu toppee incha allah Ndox TV ak di ko seetaan dinañ xam ni gàmmu ren dafa nar ala dawme looloo lay wan ni tey Tiwaawan ils sont toujours au devant de la scène ndax xam nañu ni pour réew mi defaru jikko rek moo ko mën a defar ay valeur ñoo ko war a defar may wax ni maam Cheikh Seydi El Hadji Malick moom teel na ci tontu. balaa gàmmu ñëw yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayya sabrun wa zuudun saxal qur'aan bi salami nee na bu ñu delloo ci alquran incha allahu taala dinañu gën a comprendre la mooy mission yent bi ak nan la ñuy defaree suñu toogaay daanaa dégg nag Serigne Habib bu Serigne Babacar Sy Mansour mu naan gone bu buggee toogaayam jekk day seeti mag mu dëju mu wéeru ci moom Sénégal nag am nañ mag mu baax moo xam ni tabaarakallahu teel nañu orienté ci
thématique yi nga xam ne xalifa bi wax na ko léegi tama jaar ci waaye bu ren nag moom buñ ci jógee incha allahu taala boo sonee ndaw lu bokk ci njaboot Seydil Hadji Malick di nga gis ni am na beneen taxawaay donte ñu ngi góorgóorlu waaye di nga gis ni am na responsabilité boo xam ni war na ko digganteem ak boroomam digganteem ak roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Cheikh Seydil Hadji Malick woote woon ni ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udulu kaay leen waay ngeen ñëw ci lan ñu ànd màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du rek dem gàmmu def mbooloo sañse yi génn non mais def gàmmu pour mën a taataan message bi nga xam ni mooy message yu Serigne Babacar Sy Mansour ak jàngale maamam Seydil Hadji Malick waaye naka la ñuy royee suñu ay kilifa ndax damay daan faral di wax naan li góor gi daan wax naan nit ki su amagul kilifa farataam mooy mu xam boppam waaye soo xasee am kilifa gu mat kilifa farataam mooy mu réere boppam xam valeur kilifaam kon ñun jeunesse Tidiane laay woo ci gàmmu ren nañu gën a góorgóorlu delluwaat ci cellete gi nga xam ni moom la ñu mag ñi jàngal delluwaat ci enseignement bi nga xam ni ku xam Tiwaawan xam ni Tiwaawan université populaire la te yàgg naa woote fii xel yum ni li mu ta yàmmi te yum nun jooju day dellu ci yum ni ji nga xam ni moom la suñu maam Seydi Hadji Malick jàng woon alaaji ren defe naa ni tey Sénégal ak ñi nga xam ñooy seetaan Ndox TV à travers la diaspora bu ñu dëppee seen bët xool ci chaîne de télévision bi gàmmu Tiwaawan daana neex ci ñoom waaye ku ñëwante gàmmu sax boo toogee seetaan Ndox TV sa gàmmu dina gën a neex. maa ngi lay sant baax mais sa xarit Abdou Aziz damaa gis bu gàmmu Sall jub si rek mu tàqali koog sagom fan la toll actuellement ci gàmm. Abdou Aziz man suba rek maa ngi gis muy estati ay nag di wax ni dajale ay nag jëm gàmm. Abdou Aziz mën naa jël responsabilité wax ci moom ndax man ak yow mi ak ñu mel ni ñun yàgg nañ koo gunge ci mission bi depuis maam Alima jigéen laay wax baayam Alhaji Ali Ndiaye ànd ci liggéey boobu di ko doxal ba wane yoon wi tabarakallahu dem barzak yàlla yokk seen leer ak turando Abdoul Aziz bi nga xam ni moo ne ko woon boo daqee nag yi ñëw Tiwaawan ñëpp nañ sago waaye man mi ñu la tuddee maay tiitaru tabarakallahu Abdoul Aziz maa ngi wax sénégalais yi ak internet Ndox TV que ren lam daan def dina ko yokk mi ngi waaj pour Tiwaawan 2024 jóge Touba jëm si Tiwaawan incha allah Abdoul Aziz pare na yàlla na ko yàlla dëgëral salaamaaleykum jërëjëf mon frère merci beaucoup merci beaucoup